jërë ngeen jëf tàng jër dana ko def tey ca Yakoro Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk max bi war a dox diggante Sénégal ak Guinée moom la xëy di waxtaane ba duñu wax ne Lion de la Teranga ak Syli national danañu laale tey ji ci ngoon bu 5 heures jote mu di ab max bopp Soleil national gis na ne la ci laxasu bari na benn mooy gagné match bi dina tax Aliou Cissé ak i goneem duñu roñu di fabu di jóge ca Yamoussoukro ndax bu ñu gagné ñu jiitu ci seen poule bu boobaa dañuy des ca Yamoussoukro ku ñëw fekk leen fa beneen bi ci journal bi gis mooy gagné Guinée dina tax ñu moytoo dal ci équipe yu ci mel ne Nigeria ci huitième de finale yi la si ne kay nañu li gaynde Sénégal yi bëgg mooy jël pépp fet ñetti max ñetti victoire 9 points sur 9 moom la Lions yi divisé recours yi ne kay nañu Sénégal moo jëlagoom pied ci poulam waaye bu yoxee Guinée nangu ko moo tax tey ji il faut que dañuy dóor Guinée ngir assurer première place bi stade yi ne kay ne ko objectif bi ndam rek gagné Guinée ngir bañu jugee ca Yamoussoukro gagné Guinée ngir def ñetti max ñetti victoire di lool su amee guddét lay doon ci histoire footballu Sénégal ndamal Sénégal ci kaw Guinée Conakry stade yi ne kay mel ne ko ci am yaakaar ndax bi nga ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne Sénégal mësta ñàkk max diggam ak Guinée max Sénégal Guinée tey bi ni ko journalisé ko gisee mooy ñaari wujj yu koy ñàkkante ci dér bi ngir akima première place bi journal bi teg ci dañuy yeggee kàdduy Kaba Diawara entraîneur bu Guinée Kaba nee na dafa yàkkamti max bi Aliou Cissé di ko tontu ne xam naa Kaba Diawara bu baax xam naa ne dóor Sénégal rek la bëgg waaye man sama yéene mooy fexe ba loolee mu bëgg du ko am li nar a am tey ci ngoon mu di les Lions de la Teranga contre Syli national source mi ngi ñuy wax ne ab dér bi sous tension la réew mi quotidien ne ko du mën a la déet ndax journaliste ñaari réew yi mu di Sénégalais yu Guinée tàmbali nañu ko maye xatta dara xewagul démb ci conférence de presse bi entraîneur yu Guinée bi Kaba Diawara doon def tuuti ko noon journaliste yu Sénégalais yu Guinée kurpañante fa l'observateur mi xëy sol aw dàllam dem Conakry ngir wax ñu ni ñu gisee match bi mi ngi ñuy wax it li laxasu ci match bi ak li tax ba ñaari équipe yi kenn ci ñoom bëgg koo ñàkk Karim Wade mi ñàkk nationalité français mi ngi nii jonkan ci xët mu njëkk Walf Quotidien li mu fas yéene mu di dem ci cour de justice bu CEDEAO clamé ji fa li ñu ko génne ci présidentielle 2024 yi daanaka yéene kay bi xamewu ko ak yàqi tànk xàcc woo gis wërsëguwaay la moo waral journal enquête gis ne ñàkk bokk Karim Wade ci wotey présidentielle yi sens la nar a doon ci Idrissa Seck ndax ci candidat yi ñu retenir mennam Idrissa Seck rek moo ciy dox doxinu libéral ba tax mënees naa njoxtu ne bu Karim Wade bokkul ñi ko waroon a jàppale mën nañoo dem jàppale ji njiital parti réew mi l'observateur xëy ab taxaw seetlu ci mbiri Karim Wade mi ngi ñuy wax ne moom Karim Wade su bokkul ci wotey présidentielle yi 2024 yi moo nar a doon ñaari élection présidentielle yu am ci réew mi mu koy waat moom doomi lay Wade ji Karim Wade moo xañ boppam élection présidentielle yi Cheikh Mbacké Bara Dolly mi fi jiite woon jamono groupe parlementaire liberté et démocratie moo ko wax ci xët mu njëkk Vox Populi source waa nañu Cheikh Bara Dolly Mbacké yamu ca wax na yu doy waar ci mbiri double nationalité Karim Wade bi ko tey bokk ci wote yi Cheikh Bara Dolly nee na am na benn bés may wax ak Karim Wade ba nekkoon na teel a régler coowal double nationalité bi delloo bu France comme dafa bëgg a doon candidat bokk ci élection waaye nee na la ko ca Karim Wade tegal mooy dangaa raciste ci Les Échos mu nañu fa am na benn bés ma ne Karim Wade da ngay jàng wax wolof nee na keroog Karim dafa mer ba tuutee des mu xaat suuf si dugg ci Cheikh Mbacké Bara Dolly nañu ci yéenekaay bi neewoon naa ko na takk jabari Sénégal ba xeleloon ko sax mu dem Tiwaawoon jël soxna ci famille si ga fa nekk waaye defu ko ba muy takk jabar da ko nëbb ki nëbbatuwul ci li mu nekk Direct News nee nañu mooy Mame Mbaye Niang ñàkk xajo gi mu ñàkk xajo Amadou Ba du jug ci di ko fësal tax journal bi di laaj ci moom ministre tourisme gi di Mame Mbaye Niang ndax dafa am lu rëy lu ko jotale ak Amadou Ba am ndax dafa àndul ci tànn gi mentoram Macky Sall tànn Amadou Ba jiital ko ŋàññeeg diingat yi Mame Mbaye Niang dëkkee ak Amadou Ba public yéenekaay mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi mu nar a defar seen affaire Prodac bi mu fi jolle journal bi mi ngi ñuy wax it ne am na ñu wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi doon taxaw ak a jàppale Mame Mbaye Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy kan ci ñetti candidat yi la Ousmane Sonko di jàppale ci présidentielle 2024 yi Le Quotidien nañu lu jara lijjanti la ndax parti Pastef gawoon ñoom ci Diomaye ca la ñu jafandu ñaari candidat yi ca des di Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye li ñu naat Le Quotidien nañu mooy xool ba gis kan moo gën a jekku ci fi ñu topp ci ginnaawam mbooleem candidat yi samp seenum dënd ci présidentielle 2024 yi journal Tribune nee nañu nappkat yi ci réew mi ñoo ngi leen di xaar ci tefes gi ubbil yéenekaay bi organisation yi ëmb ñi yëngu ci pêche artisanale ak industrielle ci réew mi bokk ci coalition nationale pour la pêche durable di CNPD yéenekaay bi nee nañu mool nañu ab charte boo xam ne fukki engagement ak ñett ñoo ca nekk nee nañu candidat bu ci nangoo engagé wu signé charte ba ñu ànd ak yow li ñu dëxëñ ca charte ba Tribune mi ngi ñuy wax ne mooy yoon yi ñu war a jaar ngir suqali napp gi jàppale nappkat yi ndax gis nañu ne ab secteur la bu ñu ginnaawal ginnaaw loolu nañu daje ci xët mu njëkk Libération lu ñaaw te yéeme doy warte miti moo xew ca Sogas fajar cu yéenekaay bi nee nañu ci la benn waay bu ñu naan Abdou Mbaye bett ab xaritam bu tudd Abdou Diaw daaneel ko ci suuf tër ko ne ko deqet rendi te kat Abdou Mbaye yéenekaay bi nee nañu tuddee na doom Abdou Diaw mi mu rey coowal ñeenti junni ak téléphone portable bu yàqu moo leen boole kii di Abdou Diaw ba mu defee jëf ju ñaaw ji bu nuppi dafa dawoon waaye teg nañu ko loxo ñoo ngi ko jàpp démb boori ngee xox